mbokk yi daara ji TV Mboro seen moomeelu bopp dee leen ñu bàyyi xel ci sunuy jumtukaay YouTube WhatsApp TikTok mbokk yi dee leen ñu bàyyi xel ci sunuy programme rawatina yow mi nga xam ni danga bëgg gindeeku ci diine nee naa la topp nu ci sunuy jumtukaay YouTube WhatsApp TikTok Telegram daara ji TV Mboro daal mooy seen moomeelu bopp bàyyi leen ko xel. bismillaahi ko am borom Tuuba looy waxati nan takku jublu borom bi dellu koy santati alhamdulillaahi nan sant yàlla bu baax moom mi nu booleeg borom shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin amma ba'du assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara waaye nuyoo bi ak ziyaar bi ñu ngi ciy jiital xalifa général des mourides sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu lañuy def di ko ñaanal sunu sëriñ Abdou Salam Jenn di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu lañuy def di ko ñaanal mbokki jullit yépp rawatina kilifa diine yépp mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax rawatina yéen ñi nga xam ni yéen ñu baaxoo seetaan ci sunu site bii di daara ji TV Mboro ngeen di ànd ak seen mbokk Xaadim Fall kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara comme ni dikk ak yéen rek ci neen ko daan defee ci fan yi nga xam ne dañuy jël ci téere Cheikh Ahmadul Xadim yi jël ci benn buntu daal di ci waxtaan ak yéen kon nag ñu ngi doon jël ci téere bi ni wax tasawudu sixaar ñu jëloon ci buntu mu mujj ba muy baabun fil ihsaan muy ihsaanukum yaa ayyuha simyaanu liman lahu arwa wal abdaanu tey nag dañoo ñëw jël buntu bi nga xam ne mooy muqaddamatun ak buntu bi ci topp nga xam ne Seexul Xadim da ciy wax ni yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu xanil huda wa bil xulumi staxilu mu daa ni yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo lenn lu dul sàkku xam-xam waaye bu leen soxlawoo lenn lu dul ak jub ni xam ngeen ni ak jub moom mu ngi tënku ci xam-xam kon mu ni maa ngi leen di digal na ngeen sàkku xam-xam waaye na ngeen amuk jub mu ne fastaxilu bi hifsi wa tilaawa wajtanibu majalis saxaawa waaye nag na ngeen soxlawoo di wattu jàng alquran wala ngeen wattu alquran ndax boo demee ci Masaalikul Jinaan Seex Xaadim day wax ni képp koo xam ne aju na ci man maa ngi koy digal muy jàng alquran nga xam ne bis war na jàngal toll ak ñetti isib donte bu jàngul ñetti isibit lu man ci alquran rek war na koy jàng moo tax mu ne kon maa ngi leen di digal ngeen soxlawoo di jàng alquran waaye rawatina képp koo xam ne mën na ko wattu mu wattu ko ndax dana wax ni mokkal alquran moom fardu kifaaya la bu ko ñuy defee rek wàcc na ñi waaye nag nit ki nag war nay fexe ba alquran ji nga xam ne sunu borom moo ko wàccee nga xam ni da ko wàccee ci ñun jullit ñi ngir ñu jàng ko ngir ñu mën cee jariñoo war ngaa def nag saa su ne ngay jima nabi ci alquran jooju ndax julli gi nga xam ne danga koy julli sax bokk na ca la ngay tari mooy alquran kon nit ki war na saa su ne muy taqook alquran di ko jàng ndax alquran kat di taqoo moom di ko jàng dina jëriñ jullit bi ci lu baree bari waaye nag mu ne wattani boo majalisa saxaawa wattani boo nag maa ngi leen di wattandikuloo na ngeen wattandiku jotaay texee di nag mooy jotaay boo xamante ci ni dara yàlla nekku ca wala jotaay boo xamante ci ni boo ca nekkee doo ca dolli ko dara ci sunu borom kon na ngeen di wattandiku jotaay boobu mun la wala si mu man laa yasaalu xaabida li rabbihi illaa hudaa xaa'ida waaye nag na ngeen taqoog jaamukatub yàlla na ngeen taqoog ki nga xam ni day jaamu yàlla bu ko defee nag kooku daal leen wommat jëme leen ci ak jub comme ni ko waxee woon xanil hudaa wa bil xulumi staxiloo bu leen soxla woo lenn lu dul ak jub waaye nag
kon wala si moom man laa yasaalu xaabida li rabbihi ilaahu daaw xayda kon maa ngi leen di dénk na ngeen taqoo ki nga xam ne jaamukatub yàlla la comme ni ma ko doon waxee rek fële nga xam ne maa ngi wax naa la booy wut xarit na nga wut xarit bi nga xam ne dalay génne ci juróom dugal ci juróom waaye fii ne dara waxaat ne la kon bu ngeen demee bay taqoo na ngeen taqoo ki nga xam ne jaamukatub yàlla la ndax bis boo taqoo koo xam ne du jaamukatub yàlla kon ci ab safaan rek la lay jëmee war xiyaasu billah te ab safaan moom ca ëllëg sun borom da lay mbugal rek moo tax ma ne kon maa ngi leen di dénk bu ngeen demee ba nga xam ne yéen a ngi taxaw na ngeen taxaw jaamukatub yàlla bi ndax sun borom moom loolu rek la bëgg mooy bi mu ñu wàccee ci àddina ba noppi dafa bëgg nu jaamu ko topp ay ndigalam bàyyi ay tere mu ni la fa kullu man baadara waxta siqari ilaa huda staraha waxtal kibari mun nag na ngeen góorgóorlu ci seenu ndaw daal di jëm ci ak jub ndax bu ngeen ko defee bu ngeen nekkee mag di ngeen noppalu ko mbokk daanaka boo xoolee sun darsu kare ba rek daanaka boo xoolee moom la ni jàngaat tey ndax dañ leen na ngeen gaawtu ci seenu ndaw jëm ci ak jub bu ko defee bu ngeen doonee mag di ngeen mokkal di ngeen noppalu mooy keroog mi ngi wax naa la boo nekkee ci boo amee ak fiix na nga def lu baax balaa soxla yee ñëw kon waxtu wi nga xamee ni ndaw nga ci la sàkku xam-xam waree ci la def lu baax waree bala ngaa doon mag fexeel nga sàkku xam-xam bu ko defee boo doonee mag ëllëg dangay daal di noppalu waaye nag bis boo ko deful nag moom nekk ci sa ndaw ñu lay wax nga naan ah man kat damay dox sama ndaw ni ma ko war a doxee damaa toll ci ak ndaw dama koy def ni ma ko war a defee boo doonee mag ëllëg réccu rek la lay indil ndax gis nga ko ci ñu baree bari ñoo xamante si ni dañuy dem ba nekk mag di réccu naa man kat suma doonaatoon gone ëllëg damay sàkku ji xam-xam te sàkku xam-xam moom dafa war ci ab jullit ndax sun borom dafa wax ni jëkk ngeen may jaamu na ngeen ma xam kon nit ki dafa war a taqoo ak jub waaye taqoo sàkku xam-xam te Sëriñ Tuubaa dane yaa ayyuha sibiyaanu laa tastaqilu kon ndaw ñi la wax kon nit ki nga xam ne bi mu doon ndaw bëgg naa noppano comme ni nga ko waxee fa kullu man baadara waxta siqari ilaa huda stara waxta kibari kon nit ko nga xam ne bëgg naa noppalu ci bu doonee mag kon day fexe ba ak ndawam mu jox ko yàlla jëm ci yàlla bu ko defee bu doonee mag mu noppalu mu mel ni danga ko laaj ne ko waaw man Cheikhul Khadim man kat sama ndaw damaa nekkoon sama ndaw def mu woon lu baax ba maa ngi ni nekk mag mun la yow itam kaay ma wax ak yow mu ni waman tadaaraka lazi qad faata minal laxa wa xamaral aw xaata mu ne yow mi nga xam ne dangaa nekk mag nga xam ne lu baree bari dalaa faatoon ci sa ndaw nga xam ne dem nga ba nekk mag bu ko dabaatal nee na kaay ma wax la ni ngi koy dabaatale nee na bi tawbati nusuy wal ixbaali ila lillahi faasa bil kamaali nee na nag yow mi nga xam ne doon nga mag ba ngay nekk ndaw dafa jële woon sa ndaw gi yëpp jëmale ko ci yàlla nga xam ne lu bare bari faatoon na la ci lu mel ni ay waxtu julli yooyu faatoon na la mun la kaay ma wax la ni nga koy fayee mun la yow bi nga daan julli tisbaar sa ndaw daaw julli tisbaar daaw julli takkusaan daaw julli yooyu yëpp xam ni dalaa faatoon neen la kaay ma wax la ni nga koy fayee neen la saa boo jullee tisbaar ba noppi da nga julliwaat ñeenti tisbaar fexe koo fay saa boo jullee takkusaan def ko noonu boo jullee timis def ko noonu boo jullee suba def ko noonu bis seet nga koy def noonu nee na bu yàggee da nga fay la nga xam ne faatoon ko waaye nag daan da nga koy defee nag bi tawbati nusuy wal iqbaali illa lillahi faas bil kamaali da nga koy defee ci tuub gu mat da nga koy defee ci tuub da ngay tuub gu mat jëm ci sa borom daal di réccu bàkkaar yi nga xam ne defoon nga ko boo ko defee rek suñu borom dana la daal di jéggal waaye mooy too def comme ni ma la waxoon keroog rek di mooy yàlla dem ba nga xam ne mënatoo mooy yàlla nga ne man kat damay tuub loolu borom xam-xam dañuy wax ne loolu moom du ak tuub loolu ak ñàkk pexe rek la kon waxtu wi nga xamee ni ci nga amee kartanu def ci ngay def nga xam ne bu la neexoon tey nga mën a dem defe ko léegi dara duxul sa diggante nga mën koo def waxtu woowu ngay bàyyi la nga doon def daal di tuub nag ngir ragal mbugalu suñu borom boo ko defee suñu borom dina la jéggal ndax suñu borom moom boo ko tooñee lu bàkkaar yi bari boo ko jéggaloo rek bu daal la koy jéggal xanaa kay jaam ñi ñooy ñàkk a jéggalu rek ne xakum na chiati lakum fatar baxo dunya waxra maa xaw mi af loo daan nag sama dénkaane bi ak laabiri la goo xam ne maa ngi leen koy dénk bis bu ngeen ko defee rek di ngeen tono
kon ñu jëm ci bunt bi ci topp muy baabun fi aqsaami diine mu ne aqsaamu diine rabbinal imaanu wa baxdohul islaamu wal ihsaanu ginnaaw ba nga xamee ni sëñ Tuubaa la yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu xanil xudaaw bil xulumi istaqilu daana yéen ndaw ñi bu leen soxla woo lenn lu dul sàkku xam-xam akuk jub kon boo noppee dina la indil na ngay def kon ba sàkku xam-xam moo tax mun la aqsaamu diine rabbinal imaanu wa baxdohul islaamu wal ihsaanu daani la nag xaaju diine daani la diine islaam nag lii la mooy gëm yàlla mooy diine lii la gëm yàlla mooy imaan ak islaam ak ihsaan kon ñett yi ñooy diine bu ci nekk nag dala koy tàqat dala koy waxal par benn benn mun imaanukum yaa ayyuha siqaaru bi man lahu siqaaru wal kibaaru xam nga Seexul Xadim gis nga fii bayit wi rek ma la wax jëfandikoo na ci yaa ayyuha siqaaru baatum ndaw ñaari yoon kon Seexul Xadim dafa fonk ndaw moo tax it fu mu toll day dénk ndaw li ngir mu mën a fonk ak jaamu yàllaam moo tax dafa tudd na ko fi ñaari yoon yaa ayyuha siqaaru bi man lahu siqaaru wal kibaaru doog andi benn baatu mag kon ndaw li bu nekkee ndaw daal di jiima jëm ci ak jub bu doonee mag boobaa kon day noppalu kon baatu mag bi Seexul Xadim di wax sax boobaa ndaw li moom du ko jëriñooti dara moo tax mu daal ni imaanukum yaa ayyuha siqaaru bi man lahu siqaaru wal kibaaru daal di indi ne li nga xam ni mooy gëm yàlla xam nga dalaa waxoon ne la imaan islaam ihsaan daal ni la an tuuminu billahi wal malaika wa kutbi haadi saalikin wa saalika daal ni la nag gëm yàlla mooy imaan la lay indil mu la imaan nag mooy gëm yàlla ak gëm malaaka yi ak gëm téere yi ak gëm bis penc ak gëm yonante yi ak gëm wal xadre ak dogali daan la kon juróom-benn yooyu mooy imaan mooy da ngay gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm bis penc gëm yonante yi gëm dogali waaye bu ci nekk nag dala koy indil par benn benn ni la nii nga war a gëmee moo tax dalay jëkk indil ni nga xam ni moom ngay gëmee suñu borom moroom la imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu xaqiqu daan di la da ngay gëm sa borom dëggal ko sa borom da nga koy gëm dëggal ko xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo la sax ni gëm ni nag wujudu xaqiqun daal di nga gëm ni suñu borom amam ko moom xaqiqun dëgg la moo tax ma ne wax xadimu maaloo bidaaya wa zubaqaay maaloo niyaaya kon Seexul Xadim nee na dañuy gëm ne suñu borom moo fi jiit xadimun aji jiitu la maaloo bidaaya kon suñu borom moo fi jiit waaye nag amul naan bis nangam la fi ñëw déedéet comme te exemple nga ni diw ko bis nangam la diw ko judd na waaye bis nangam la judd nga xam ne nit ki mën naa jàpp date bi nga xamee ni judd na ko jàpp date bi mu fiy jógee loolu nga xam ne nit ki mën na koy jàpp waaye suñu borom neen la suñu borom moom moo fi jiitu waaye nag amul ñu naan bidaaya suñu borom fi la tàmbalee déedéet loolu da nga koy gëm waaye wasu baqaay maa lahu nihaaya da ngay gëm ni suñu borom it wasu baqaay borom mu des la ku fay des la waaye nag amul ab yamukaay comme tey exemple nga ni nit ki am na waaye nit ki moom nii mu tàmbalee am na diir bu mu yaa nga xam ne ñun xam nañu sunug juddoo xam nañu sunug dee waaye suñu borom da ngay gëm ni moom wasu baqaay maa lahu nihaaya moom boromuk des la ginnaaw ba nga gëmee ni suñu borom ko am la da ngay gëm ni xaddimun aji jiitu la gëm ni zu baqaay boromuk des la wasu xilaafi li bariyati ma wasu xinaa bi nafsihi li jamaa waaye nag da ngay gëm ni suñu borom dafa wuuteeg mbindeef yi bokkut ak dara ak mbindeef yi loolu da nga koy gëm waaye gëm ni suñu borom wasu xinaa bi nafsihi dafa doyloo boppam soxlaalul kenn kay exemple tey ji nga xam ne man jaam bi moom damay soxlaal sama moroomu nit dara waaye da ngay gëm ni suñu borom moom soxlaalul kenn dara moom walis boppam rek moom léppam doy na ko moo tax soxlaalul kenn soxlaalul am mbindeef comme jaamu yàlla gi nga xam ne dañ koy jaamu yàlla moom suñu borom jaamu gi ñu koy jaamu du ko wàññi du ko yokk ñàkk koo jaamu du ko wàññi du ko yokk kon jaamu gi ñu koy jaamu suñ bopp lay jariñ waaye yokkul dara suñu borom waaye ñàkk koo jaamit wàññiwul dara suñu borom moo tax suñu borom ku doyloo boppam la ko waaxid ma in lahu min saani wala misal jëlla xasi min saani waaye nag da ngay gëm ni suñu borom subhaanahu wa taala kenn la moom du am ñaareel kon ni nga koy waxee rek suñu borom bu nekkoon ñaar kon dara du jag ci àddina ndax boo xoolee neen koy waxee rek ñaari buur bu amoon ci mennum réew dara du jag ndax kii day xëcc fee jëmee fee kii xëcc fee jëmee fee
te suñu borom loolu mënta nekk ci suñu borom jenn jëmm la joo xam ni moom rek la. moo tax kon da ngay gëm ni suñu borom kenn la amul am ñaareel, ndax bu amoon am ñaareel rek kon dara du jag. walam yesal jëllan si misaani ngóoram ga nag moom lu màgg la. bisaati wal wasfi ubil fihli maha tafaradal fard allazi li xamaha maa in loo fi saati wala wasfi fi afaalihi saani wa man saa yastafi. waaye da ngay gëm ni suñu borom subhanahu wa taala kenn gim doon kenn bisaat yi jëmmam ja wala wasfi ak meloom wa ak jëfam ja, waaye nag loolu lépp dafa sax ci moom mooy jëmmam ja ak jëfam ja ak melowa moom dafa sax ci suñu borom. moo tax mu ne tafaradal fardu lisi xamaa suñu borom kon ku wéet la fa mu nekk. suñu borom daal amul am ñaareel, moom la jubla wax. mu ne waxadratun maa iradatin lahu wajabata badanhu wal tajilhu. waaye suñu borom da ngay gën ne suñu borom ko am kartan la. suñu borom dafa am kartan te kartanoo ga kartanam gi da koy jëfandikoo. kon suñu borom kartan gi nga xam ne am na ko moom kartan gu da ko jëf mooy moo tax mu la wal alxudratu wal iradatu wal xilmu wal xayaatu wal samhu wal basaru wal kalaamu xaadiran muridan xaaliman hayyan samihan basiran mutakaliman. kon loolu suñu borom dafa am kartan, waaye nag kartanam go nag da koy kartanoo. waaye suñu borom koy namm la, waaye nammeelam ga nag li muy namm lépp nammeelam ga da koy nammeeloo. mu ni xilmun suñu borom ko am xam-xam la, ndax xam-xam boobu moo tax mu mën a amal dara. waaye suñu borom xayaatun kuy dund la, dund googu muy dund nag moo tax muy mën a amal dara. maa samin kuy dégg la, wa basaran kuy gis la, maa kalaamin kuy wax la. waaye nag loolu lépp nga xam ne mi ngi dégg mi ngi gis mi ngi dund bokkut ak sunu dund, xam-xamam bokkut ak sunu xam-xam, ak gisam bokkut ak sunu gis. moo tax kon da ngay gëm ni suñu borom moom al wujudu wal xiddamu wal baqaawu wal muxaalafatu wal qiyam bi nafsi wal waxdaaniyatu al xudratu wal iradatu wal xilmu wal xayaatu wal samhu wal basaru wal kalaamu xaadiran muridan xaaliman xayan samihan basiran mutakaliman. waaye yooyu yëpp mu la wax dafa nekk ci jëmmi suñu borom ji nag, waaye dafa sax ca jëmmi suñu borom ja. kon ginnaaw ba nga xamee ni dalaa wax yi nga xam ni danga koy gëm ci suñu borom, waaye nag am na yoo xamante si nii dafa jomb suñu borom ko yooyu moom mënut a nekk ci suñu borom mooy safaanub al wujudu. moo tax mu la ay xadawu ma xudusu wa fanaa wa mu dakaa jëkk andi wa annu alayhi tastahilu adadu si sifaati faltahilu. yii nag mooy nga xam dafa jomb ci suñu borom, muy ay xadamun ak ñàkk. xam nga ko am munta ñàkk, suñu borom moom dafa am, kon kooku munta ñàkk. maa xudusin suñu borom nekkul koo xam ni dafa sosu, moo tax kon xat yi mun aji jiitu la, kon ak sosu kooku fu mënu dafa am. fanaawoon ak jeex, kon ba nga ne baqaawu kon fanaawu mënutu la ñëw. kon tamaasulu maafte xaari taxaddun xajsun karaaxatun samamun jaxlun mawtun xamaa bakam. kon yooyu yëpp mu mënta nekk ci suñu borom, mooy yi nga xam ne mooy safaanu bi yële. ndax suñu borom mi nga xam ne dafa am mënta la ñàkk. ki nga xam ni moo fi jiit kon nekkul koo xam ne ko sosu la. ki nga xam ni mooy ki nga xam ne moo fi des nekkul koo xamante si ni kon tamaasu nekkul koo xam ne kon fanaawoon kuy jeex la. noonu la ko defee ba ci xaj suñu borom nekkul koo xam ne ku lott la, waaye suñu borom nekkul koo xam ne kuy sibeer la, waaye suñu borom nekkul koo xam ne kuy tax la. nekkul ko ndax suñu borom bu nekkoon koo xam ne kuy tax la kon àdduna bi kon dara du jag. bu nekkoon koo xam ne ku réer la kon àdduna dara du jag. bu nekkoon koo xam ne kuy dee la wala ku gumba kon boobaa dara du jag. kon yooyu yëpp mu la wax dafa jomb ci sunu borom. moo tax kon da ngay gëm ni moom ala kulli xaal sunu borom moom ku nekk la, moo amal mbindeef yi, bañ a sikk sàkka nag ci sa xol di xalaat na waaw sunu borom moom nan la mën a amee nii, di xalaat naan sunu borom wàll tax du jeex ak yooyu déedéet. loolu dañ la koy tere. kon li nga xam ne moom la léegi mooy booy xalaat sunu borom dana bëgg ngay xalaat ci kiimtaani sunu borom. tey ngay xalaat na waaw sunu borom moom waaw nan la amalee nit, kiimtaan yooyu nga xam ne sunu borom waaw suuf si nangam kiimtaan yooyu moom lañ bëgg ni booy xalaat ci sunu borom nga koy xalaat, ndax loolu dina la tax a gën a dolli ak ragal yàlla. waaye di bañ di xalaat naa waaw sunu borom moom nan la amalee boobu waaw sunu borom moom lan moo tax du jeex, yooyu yëpp kon dañ la koy tere pour nga koy xalaat ci sunu borom. kon xam naa ni buntu boobu moo nekkoon buntu bi nga xam ni moo jëkk ci imaan, ndax dalaa waxoon ne la imaan islam ihsaan. kon imaan nag mooy ponk yi nga xam ne ci ngay gëmee yàlla.
mooy gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm bis penc gëm dogali gëm yonente yi bu ci nekk dala koy indil par benn benn tey nag dala indil gëm yàlla bu gëm yàlla jeexee dalay indil malaaka yi xam naa loolu moom beneen buntu lay ñëw waaye bu buntu yooyu jeexee dalay indil lan mooy buntu islam mooy ni nga xamee ni moom la ni jullee moom la ni woore moom la ni nattee asaka añ maaka loolu mooy islam bu noppee nag waxal la ci ay ponk yi la nga xam ne moo cee farataak la cee sunu lépp loolu mooy islam ihsaan nag mooy rafetal ginnaaw bi nga xamee ni aj naa màkk ba noppi ginnaaw bi may aj màkk gi nan laa koy rafetalee ginnaaw bi nga xamee ni maa ngi woor ginnaaw bi nga xamee ni maa ngi natt asaka kon loolu mooy ihsaan loolu mooy moom la ni wooye tasawuf kon jëf ji bi nga ko defee ba noppi danga koy rafetal bu ko defee ay ngistal yooyu yëpp bañ la caa fekk kon xam naa ni loolu mooy bunt bi nga xam ni moom la leen indi woon incha allah rabbi baneen yoon ñoo dikkaat ak yéen ci baneen bunt bi xam naa ni kon di leen wax ni ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax rawatina yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy topp ci sunu site bii di Daaraji TV Mboro kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni ngeen di gën a bàyyi xel liggéey bi rek te xam ni Daaraji TV Mboro moom yéen la fi nekkal kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen émission wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi Daaraji TV Mboro seen moomeelu bopp dee leen ñu bàyyi xel ci sunuy jumtukaay YouTube WhatsApp TikTok mbokk yi dee leen ñu bàyyi xel ci sunuy programme rawatina yow mi nga xam ni danga bëgg gindeeku ci diine nee naa la topp na ci sunuy jumtukaay YouTube WhatsApp TikTok Telegram Daaraji TV Mboro daal mooy seen moomeelu bopp bàyyi leen ko xel. bismillaahi ko am borom Tuuba looy waxati nan takku jublu borom bi dellu koy santati alhamdulillahi nan sant yàlla bu baax moom mi nu booleeg borom